أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين لي موي تيرب سيرن توبا بي تود تزود الصغار داكو تاليفال ndaw ñi tudde ko yobuluk ndaw ñi yobulu moy bo de tukki la ngay faganiko sa bop te aduna kep ku fi ñew da nga melni ku fi tukki ci wala delu wat ci kër deug bu bëgg nak gone yi jang téré bi xam ko jëfé ko mu nek seen yobul nak ba bañu dem aljana insha Allah seen dina waxan sax ne aduna jaaru kay la bo xamne ku fi jaare al iman al islam al ihsan te moy ku fi jaare gëm ak wéy digal te yalla rek tax fa ngay wacc moy këru aljana muy sa dëkk way ku fi jaare nak lu bokku tak lolu bu ko yirmande yalla dabatalut këru safan ba moy doon kërëm dafa aado won ak téré yi mi talif ñi ki bi di tasawudu sigar ak tasawudu shubban ak ñi mi da yété ci tomb yek yenn ndénkani day def diiné ak yoonam wi mom ci bopam muy ñetti xaj ñi muy gëm muy ben ak wéy ndigal bi rek biti muy ñaar te lepp yalla rek tax moy loy wax ak loy jëf yalla rek tax te nga sam ci teggine muy ñett lolou dess na ko tuddé al iman al islam al ihsan dess na ko tuddé at tawhid al fiqh at tasawuf téré bi fi la tambalé a'udhu dana muslu billahi ci yalla min ash-shaytani ci shaytané ar rajim kadi ko ñu jam yalla na ma yalla musal ci shaytané mi nga xamné yalla ko rebb dak ko ci yermande tam waat na ñepp dañu melne mom rek lolu moy mahnam a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa inni anaka man uhiduha dana muslul ko mom sa dom ji bika ci yalla wa dhurriyataha akisatam minash shaitani ci shaitane ar-rajim kadi ko ñu jam boy jang alquran ci suratu ali imran dafa am jigen ju bax di tollu won digënté manam ëmb ni soron nak bu amé doom yobbu ko fañi jaamo yalla mu baña dugg ci mbiri aduna bam ko amé nak muy jigen té lolu dañu su ko def jigen goor lañ ko daan def waye rek mu rafet pass pass né sunu borom day jurna ko muy jigen mu wutek la ni soron waye tuddina ko maryam di baat bi tek moy jaamu katu yalla bam ne tudina ko maryam nak la ci tek li ne sun borom ma ngi ñaan nga musal maryam mi ci saytaane musal ci képp ku sato ci mom yalla fayé ko nak maryam momé mo jur yonent yalla isa alayhi salam sar yi ngay jang ci alquran sax mu tuddu suratu maryam sar wo day netali ba maryam juré isa ak la ca xew kon yene lu bax ak dogu ca dana ko tax am rabbi yow sama borom a'udhu dana muslu bika ci yow min hamazati shayatin ci jax-jaxi saytaane ya wa a'udhu tamay muslu bika ci yow rabbi yow sama borom ay yahduruni ñi teewal ma ci samay mbir lolu boy jang alquran yang koy fekk ci saru qadaf laha sunu borom ci bopam mo ne yonante bi waxal ne sa borom yalla nak mo musal ci jax-jax yi saytaane yi ak seen yaq te moy iblis ak ci gaayam sunu borom ci toobare mo dolel saytaane ci nit ba nga xamé ne saytaane mën nay génn nit ci lu baax diko yobbu ci safaan ba du ko yëg ni nga xamné nit deretam mën na daw ci mom sa yu nek mi ngi daw ci mom te du ko yëg mu ne ko na neel kon sa borom yalla mo musal ci yaq yaq saytaane ki gaayam mu iblis ak ki gaayam
musal ma sax ci ñi fekk say mbir ndax bu fekkee xeyna ci lañuy gëna mëna yaqé yet ci nak di a'udhu billahi ji ak wa inni uhiduha ak rabbi a'udhu bika ji señ bi ci mujjuk feñam ci aduna dana koy tambalé mbindam yu bare bari jublo muslu saytaane kon nak manes na koy bari la wax ndax jublu ci muslu saytaane bismillah ci tuddu turu yalla lay tambalé samay wax arrahmani yalla ki aji xewli dijja arrahimi yalla ki aji xewli sewya tambalé turu yalla dañ ko fonk lol ba yonent bi ne won seen bir yi nga xamne ñoo am solo del ko tambalé turu yalla ne it lo xamne tambalé wuñ ko turu yalla du am barké ba barké ba day manki motax ñu bëgg loy tambalé ko turu yalla boy lek boy wax ak yeneen jëf joy jëf niki naan ak leneen dem sax ba boy rendi mom boko tayé té waxo bismillah manam tuddo turu yalla dal wax ji gëna wor ci yoonu malik la ngay nek julit la nga rendi kenn duko lek bu fekke faté tax waxo ko nak mom des na ko lek arrahman arrahim da bok ci turu yalla yu mag yi arrahman manes na ko firé yalla mi xewli di ci arrahim yalla mi xewli sew ndax xewli amna ci di ci amna ci yu sew patay arrahman man na doon yalla mi yëremaane ju dajji ñepp bay yëremaale sax ñi wédé kay moy té lolu moy yëremaane aduna ji mom ñepp la ko matalé ba sax xeyna kay wédé kay moy man na ca appli ci zahir arrahim nak doon yëremaane alakhirah ja nga xamné yalla ko jaglel ñeegamon rek señ bi nak non lay ëpp firé arrahman rahim arrahman da ko ëpp jaglel yërmande aduna ji yalla matale ñepp arrahim mu koy jaglel yërmande allah ja yalla jaglel ñeegamon rek wa salla yalla doli tedd nga allah yalla ta'ala kawena mom yalla ala sayyidina sunu sang wa maulana tay sunu kilifa muhammadin turam modi muhammad wa ala alihi ak ci ñoñam wa sahbihi ak ay sahabam wa sallama te mu dol leen wolu wa barakate mu dol leen barke salatan doli teral wa salaman ak doli wolu wa barakatan ak doli barke yaqudu yo xam dana womate biha ci ñoom kullaman kep ko xamne xala jangna hadal kitab bi téré ila jannati jami ajna allati ja nga xamne wayda digef nako al muttaqona way ragal ñi yalla dafa jul ci yonent bi ne yalla nga doli teranga ak jamm ak barke sunu sang di sunu kilifa te modi muhammad ak mbokam ya nga xamni ñoko gëmon bu ñe ñoñam moy mbokam ya ko gëmon ak sahaba ya nak moy kep ko gisoon rek di gëm ko te faatu ci gëm nga rek xamne gannaaw ba gënul ci l'islam manam deful li wax murtad koku bokku na ci sahaba yi ñom ñep yalla yalla doli leen teranga ak jamm ak barke mu ne nak yalla day na nga yaatal teranga ja ak jamm ja ak barke ba ambalé ci moy ba ñoddi walé ci képp ku jang téré bi ba yobbu ko aljana ja nga dig ñala ragal yalla nak moy ñi nga xamne dañoo gëm ba nopi sax ci wéy ndigal bayyi tere te yalla rek tax ñooñu la yalla dig aljana amin yalla nga nangu ñaan ya rabbal alamin yow mi borom bi neefi lolu mu ñaan rek la ne yalla nang ko nangu yow mi saña nangu yaqulu dana